julli ko ragal la ñuy jàng jamono yoo xam ne am nañu bu wóoloo di pour ci ay noonu bett ñu dal ci suñu kaw fekk ñu taxawal julli ñu jekku doxe nu gannaaw ko defee gaañ na lool lor na man nag ñu di ci bàyyi xel islam moom lu dee bàyyi na ca xel ñëwee ngir yar nit ñi dafa ñëw ngir yeeleen di leen jàngal foofu ak fàggu ak wàkkiilu ci yàlla xam ne yàlla moom lépp moo koy def waaye àdduna moom daf ko indi sàkk ci sabab jaarloo ci doomu aadama yi mu nekk ay sabab yoo xam ne ni nit ki mën a sabab loo dana ko mën a jëriñ nga xam ne farlu moo gën sàggan teewul it nu war a gëm ne it du farlu gi rek mooy joxe yàlla ay joxe nu gëmit ne kon islam ni mu yaree dinu jàngal adduna bi nu ko jàngal àllaxira dinu jàngal yàlla dinu jàngal itam sunu bopp mu ne roxi sa yàlla mën a na njëkk taalin ngir xare boo xam ne jaisin aji dagan la mu waaleykum salaam am kana boo xam ne jàpp ni ne tarkuhu bàyyeem li ba addina ñeel lenn ci kuréelu lislaam bi nga xam ne ñooy waajal julli gi mu ne xisa xasmuhum ak séddale seen moom kuréel boobu du julli wa in wijaaha qiblati loolu ngeen bind ne doonte ca la féetee qibla itam la aw ala dawaabihim wala ñu nekk seedi kaw daaba xasmuhum qismayni ñu séddale leen ñaari xaaj ko defee bii xaaj yor seeni gànnaay taxaw di xool ñuy julli dalal seen xel xam ne kenn du leen doxe gannaaw ndax am na ñoo xam ne ñi ngi armé ñoom te ñoom rek la ñuy wattu mu ni nag waa allamahum fekkee ne waaw li mu wax ne wa in wijaaha qiblati fekkee ne dañoo nekk ci féete xibla masalan nga xam ne noonu yi ñu ngi sunu kanam doon nga def mel na kat da nga ne ko kon xanaa booba noonu yi fi ñu leen séenoo dafa ne ci sunu gannaaw moo tax ñi dinu nu sañ a séddale jullikat yi ñaar ñiy garde ñiy julli ñu ne doonte dañ nu waroon ñoo ngi séenu ñu jóge na ci wàllu xibla itam mu ne kon daañu sopp rek ñu séddale leen noonu ndax ñoom itam liñ ne mbooloo lu mu gën a bari la tuyaab ji gën a bari bu ko defee buñ ko séddalewul gannaaw xam nañ ne penku la ñuy jóge te daañu leen gis lu am nga neel mbooloo mu bari mu àndandoo ñu àndandoo ñun ñëpp julli ndax duñ ñu mën a bett mais mën nañu tëb mën nañu jege itam ba nga xam ne waxtu yi nañu bëgg wëlbati ko di fab suñuy gànnaay fekk ñu agsi ci kaw moo tax ba tey yeneen ak bu doon loolu itam teewul rek ñooñu dañ leen ko séddale mu ne wala jullit ñi ala dawaab bi nga xam ne war ci seeni daaba nga xam ne dañuy junj bi moom xam nga daruuri yu la mën na ànd ak ba ñu salaatul xaw fi ba noppi ak jullik contre jullik daruuri yu lor mu ne xismee ni wa àll moom mu ne xamalat na leen moom ilimaan yi nañ koy defee bu fekkente ne am na si ñu xam ne xamuñu jànguñu fiq ba xam salaatul xaw fi nan lañ koy defee ilimaan ji balay kàbbar dana leen xamal ne mun kat tey jii dañoo bëgg a jullik ragal jullik ragal mooy jullik tiis gi li muy def ci julli gi mooy na nga koy defee liñ la ci may niñ ko yolamale nga defee ko nii te budul woon diggante bi mel noonu duñ la ko may waaye nag bàyyi julli gi moom nan waxee woon rek lan ak lanay tax julli gi dal di wàcc ci nit ki waaw man nañ ko de luy tax julli wàcc ci nit ñàkk laab ñàkk laab danaa ko mën a waaw ko mën a dogal ngànt waaw ngànt yi daf cee bokk
ñàkk bërëb boo jullee maanaam ñàkk pàkk noppi ñàkk boo ñàkkee pàkk rek dafa mën a julli même boolaabee ak ban ngànt si ndax dana rot julli gi dana rot boobu day rot wala day bàyyi ba wóolu rek jul fay kon rotul am na beneen luy rotal julli jigéen joo xam ne ji waaw laabul waaw ak julli am na geneen fu julli di wàcce de fu amul waaw kooku moom togguñu ko dara du julli du leneen amul kon boo amul pàkk day rot complètement wala da ngay fay. boo amul pàkk doo fay day rot complètement day rot complètement. waaw complètement julli bu fekkee amul pàkk. amuloo ngi mel ne gaynde dàq la noonu laa ko misaalam gaynde dàq la ngay yéeg ci kaw garab mu dàq la ca fekk da ngay julli tisbaar rek nga toog ba takkusaan daroor yi ci jeex gaynde gaa ngi demul ba jant bi so mu dem nga wàcc doo fay takkusaan bu ko defee doo fay loolu tamit waxtu yi nga xam yëpp waxtu yi jàllee mu ngi koy des ci suba di xam. di xam maanaam ba takkusaan yooyu wala. ba waxtu wi weesu. waaw waxtu yi nga xam yëpp. waaw doo lu ñu sart ci julli waaleykum salaam wa rahmatulah lu ñu sart ci julli waxtu yi nga xam doo xel ngoog ak lan ak waaw sart yi xam nga sart bu juub dafa am aleykum salaam ak sart shurut si xam ak shurut waaye am na bu ngeen fàtte de bu ngeen waxul yow mi ne yaa ko war a fàttali ko yow waaw mooy ca lan la wax bële waaw maanaam koo xam ne kii dem na ba nga xam ne tey jii jigéen ñoo xam ne ji dem na léegi tey ba laab waaw fekk na léegi li ko desee ci waxtu yi léegi maanaam bariwul daal nga xam ne léegi tey daanaka benn bàkkalee toll wala léegi waaw ci misaal maanaam dem na ba nga xam ne léegi tey bi jant si bëgg sa diggante bi muy sete bay pare maanaam mëtul ab raaka foofu ci boppam mu léegi moom day kii dafa wàcc julli bi ci boppam dafa wàcc maanaam julli bi nga xam ne moom la bu matul ab rakka aleykum salaam mëtul ab raaka léegi matul rakka waaw maanaam julli bi nga xam ne léegi de moom la war na julli te fekk na bi mu laabee ba dafa julliwul na ñaari jullee na ci baatam tisbaar ak takkusaan wala timis ak gee waaw léegi bu mujj gi moom moo ko war mais bële day dafa wàcc bu njëkk dafa wàcc ngant li rot waaw ngant li ko téye julli waaw mu rot ci ban waxtu fekk li des ci bëccëg bi léegi bu dee tisbaar ak takkusaan li des ci bëccëg bi li ci des léegi tey mat na ñeent rakka waaw kon léegi ñu ñaar yëpp da koy wàcc bu fekkee ne day matal waaw day julli wàññi lu day matal mu des ñeent rakka kon léegi ngant li soog koy dal waaw wala ngant li soog a dañ ngant li bu fekkee ne da koy doog a dal léegi de waaw léegi daf ko dal fekk bëccëg bi des ñeenti rakka waaw mu def nañ kon léegi bu mujj bi moo koy wàcc léegi bu mujj bi moo koy wàcc waaw mujj moo koy wàcc bu njëkk bi léegi moom boobu dafay julli da koy fay waaw dafay fay lu tax ndax léegi man na ko julli avant fii daf ko mënoon a julli te julliwu ko bii nag moom gannaaw ngant li dala ne ko ci waxtu wi rek wàcc na ko waaw wàcc na ko moom wàcc na ko waaw donte sàgganoon na lu bari it waaye bi waxtu wi daataan génn bi waxtu wi daataan jeex am na ngànt rek wàcc na ko duñ ne lim sàgganoon ba takkusaan jotee waroon na julliwul ba kii bi des ñaari rakka wala benn dana ko fay duñ ko wax koy daal di wàcc nga xam ne kon bokk foofu bu fekkente ne séddale nañu jullit ñi war a julli ñaar ñi taxaw yor seeni gànnaay di leen wattu fu noonu yi jógee ñii di julli mu ne ilimaan bi dana leen xamal ne leen léegi kat te dañuy séddale way julli ñii taxaw ak seeni gànnaay di leen garde ñii julli bu ñu sëlmalee ñee dem jël seen place ak seen gànnaay ñii ñëw julli mu ne wasalla julleet na nag bi azanin nodd way xamatu ak liqaam ci ban bi law laa ci kuréel bu njëkk ba daañu nodd ak li ñuy ragal noon yi li ñuy bari bari xamuñu wet gu ñu nekk xamuñu nañu toll du tee daañu nodd de daañu liqaam itam
nodd gi farata la wala nodd gi ban luy àtteem léegi ñu ngi salaatul xawf nodd bi sunna la ndax sunna la fu nekk fu nekk maanaam ci mbooloo moo xam ne dañoo sàkku ñeen ñu ngi sàkkoo ñeneen rek waaw bu dee julli gi paase na julli gu paase na léegi ñun ñëpp julli wuñ woon nu bëgg a julli tisbaar léegi timis jot na ndax daal du nodd wala du nodd lu tax ndax léegi dañu kii la nekkul waxtu yi kon daal nodd ba lay nekk sunna na fekk ne mbooloo la waxtu wi ni war a julli farata la na fekk mu ne ci waxtu wi te nañ seenu meneen mbooloo mu ñëw dolli ko si noonu bu nu wootee bu nu noddee charte yooyu ñeent yooyu bu ci benn dañu dootu sunna waaw suba luñ ci waxoon suba lu mu wuteeg luñ ci waxoon ci suba loolu bi ñuy wax ne boobu ci jamonoy nodd ji la waaye du ci nodd gi ak nekkam sunnaam ñàkk nekk dañu ne amul wenn waxtu woo xam ne sañ nañ koo noddal te waxtu wi jotul ba noppi bu ñuy nodd nag dañu nodd ci bopp waxtu boobu la ñu gën a sopp woo lu dul suba moom mën nañ koo noddal ci sulusu ñetteel ba nga xam ne kon waxtu wi xaajagul a jot ñu noddal ko suba rek kon lañ mën a noddal te waxtu wi jotul waaw fordan bi wax ci kooku nag du sunna moom mu ngi mel ne nodd gu njëkk gi ci jumaa sunna nodd gu njëkk gi ci jumaa sunna la ci kaw sallallahu alayhi wa sallam ba def ko woon waaye sunna la ci kaw Sidina Ousmane moo ko def maanaam dañ ko topp waaw mu ni ibdilulaa fi sunaa iyati ci bu fekkee ne julli ñaar la mel ne suba la tey suba la ñu war a julli ragal day jullee kon rakkaatan benn rakka ak kuréel benn bi ci bil ula kuréel bu njëkk waaw bil ula ak si kuréel bu njëkk ba sunna rakka ba waaw benn rakka day jullee kuréel bu njëkk bi benn rakka bu ko defee mu daal di jóg taxaw ñoom ñu àggale sëlmal dem fab gànnaay yi ñee yoroon taxaw fañ taxawoon ñii ñëw ñoom it mu jullee ñoom ñaareelu rakka bi toog taaye ñu jóg mottali mu sëlmal ñu sëlmal am na lu dugg waaw mais ay anam la kan si julli mën na ànd ak xam nga salaatul xawfi dafa am siddatul xawfi siddatul xawfi buñ ca àggee moom wax dootu yàq julli ñàkk a jublu penku dootu yàq julli dégg nga mën nga ne allahu akbar ne waajaa ngi lay yot dégg nga mën nga sa wëlbatiku fii nga wëlbatiku jublu noonu di julli waaye mooy siddatul xawfi bu boobaa nag la dem jihaar kenn dootu ci diisoog waajur waaye buñ àggul foofu rek bu la sa ndey rawatina sa ndey wala sa baay ne la bul dem jihaar doo dem boo demee am bàkkaar moom du ci benn anam de anam bi ñu wax léegi ci wàllu sëlmal gi nit mbooloo mi ngi mel noonu waaw amu ci ñeneen ñu am yenn xalaat moom kay moom masala yi moom yi ci bari na ci loolu yoo xam ne dafa am waxuma sax léeg-léeg wuute bi day nekk wuute bi ngir moom la waxoon ne walaw wa usiru bi law ila xilaafi mazhabiyin bu fekkente nag wa in la ci biir ngir mi waaw la am ñu am yeneen wax am na ñoo xam ne amul ñuy sàpp léegi rek nga iliman day sëlmal noonu ñaari ko ñëpp sax kon day daal di dootu nekk salaatul xaw fi ndax kon ñoom ñaar ñëpp buñ ñëwee dootu am ku garde xam nga dafa ne woon waru xisa ci tàmbali bi ruxisa li qitaalin masalan nekki tey léegi kon ci noonu buñ jullee benn rakka bi ñee dem dégg nga fab gànnaay yi ñoo ñu amee woon taxaw ñii ñëw di julli léegi ñooñu doon garde kon génne guñ ci julli bi ñoom loolu moo tax bu mën a nekk faw ñu sëlmal génn ci julli gi soo ko mën a dem déplacé ba foofa fab gànnaay ya taxaw nag ñii soog a ñëw xëy na ci soor yi moo ko liiroon la xaw a jaawal parce que dafa waaw da nga ko am loo ko jaawale xëy na yenn soor yi noonu ñii ne waaw ngeen fa taxam tax ñu ko def détail yi daa ko def fa aqamtu lahu salaat fa taxam waaye am na si ñoo xam ne dañuy wax ne léegi day benn kuréel bu jëkk ba xamul ñoo war a dellu si ñoo war a bu ñaareel bi ñoo war a sëlal iliman xuma benn bi ñoo war a dellu si mën daal bu ñaareel bi mooy sëlmal ak iliman bu njëkk bi moom
bu ñu delloosee di sëlmal ak ilimaan noon yi fekk leen foofu jeexal leen te ba tey itam ba ñu génnee jóge fii di dem ba fële dëddu nañu xibla génn nañ ci charte julli kon faaw ñoom ñu sëlmal ndax ñoom benn rakka rek la leen ilimaan war a jiital waaw feeg ñi ngi ci ilimaan mooy ci benn rakka bi mooy seen ilimaan war nañ koo topp ci kabar maanaam kabar gannaaw kabar bu ñu ko jiitew ci takbir mu yàqu topp ci moom ci jëfi julli yëpp ba nga xam ne benn rakka bi mat na bu boobaa nag ñoom léegi ñu sëlmal sama julli ñaar rakk la ñu wax eggul ci julli ñeenti rakk waaw kañ ak ñeenteel ngay wax bu la julli ñi ngi ñu ànd ñeent gi am na ay soxla léegi dafa am bu ñu yombal waaw mooy ñoom ñu sañ a sëlmal bàyyi ilimaan dem seen waaw kañ waaw waaw ak séddale gi dégg nga de koy xam bi laa fi suna iyati rakatan mu ne nag wax kañ benn rakkaar wa illaa bu fekkee ne julli ñaari rakkaar masalan timis la wala tisbaar wala gee wala takkusaan day julli kon fa rakatee day jullee kuréel bu njëkk bi ñaari rakkaar daal bu ko defee day taaye bu ko defee su ma xaaman daal di jóg moom ilimaan ji dégg nga bu fekkente ne taxaw na topp nañ ko ba mu taxaw ñoom it ñu daal di tàqali ko moom bu ko defee saaki tan mbir moo di aji noppi dootu jàng dootu def dara ndax day xaar ñee dégg nga saaki tan aw daa yéen wala muy ñaan xam nga julli moom am na béréb yu ñu yoonal ñaan waaye mën nañoo ñaan fépp ndax rukkoo sàbbaa lañ ci santaane boo sujjóotee nag ñaan lañ ci santaane boo kàbbaree ba noppi bala ngay jàng santaane nañ ci ñaan ak bala ngay kàbbar bu ko defee muy aw daa yéen aw xaari an wala muy aji jàng nag fi sunaa iyati ci bu fekkee ne julli ñaareel gi la dégg nga moo au fi qiyaamihi mi ci taxaw moom ilimaan ngir day taxaw noonu rek di xaar kuréelu ñaareel ba dégg nga di ñaan wala muy noppi bi xëyri xaa ci foo xam ne du jullit ñaari rakka xam nga ñaareel rakka moom taxul ñu wax ndax ilimaan du toog waaye bu dee bu fekkente nag bu sunaa iya nga xam nga ne kon moom dana mën a taaya bu ñooñu sëlmale bu ñooñu continuer julli mën na toog bu dee julli ñaareel xam nga du am diggante ñaar rakka mënu fee toog day taxaw ñu ne nag kon ci comme day taxaw nag bu fekkente ne du julli ñaar te mooy ñeent nga xam ne mën na toog taaya ndax dana taxaw wala day toog rek bu taayaa ba noppi day toog mu ñëndiku ba ñee ñëw kàbbar daal di koy fekk ci taaya bi fekk ci ko ci jataay bi wala day taxaw bu ñu kàbbaree rek fekk mu taxaw mu continuer mu tàmbalee nag di jàng noonu lay def dégg nga mu néew fi qiyaamihi mi ci taxawam kon ci bi xayriha ci lu dul jullit ñaari rakka dégg nga wala kon day toog rek bu ñu ñëwee ba kàbbar mu jóg taxaw wala dañuy kàbbar fekk si ko fi mu toog mu jóg mu ni taraddud am na ci dégg-dégg wa atamati mottaleet na moom allulaa kuréel bu njëkk ba par kenn wan sarafat te ñu soppiku dem ca xeex ba wala ca garde ba su ma sàllaa toog mu julli moom ilimaan bi saaniyati ci kuréelu ñaareel ba ma baqee la des ci julli gi dëgg na mu ne wa sàllama ko defee mu sëlmal moom ilimaan fa attam moo ñu mottali moom mooy kuréelu ñaareel bi mel ni rek ko doon dabe dikk fekk ilimaan am ñaari rakka nga kabar ànd moom ñaari rakka mu taaya nga toog taaya ak moom mu sëlmal nga jóg mottali ñoom noonu la ñu mel ñoom fa attam moo ñu mottali ñii ñoom dañuy fay kuréelu ñaareel ñoom dañuy fay waaw mais bale moom binaa la ñuy def waaw kañ ñoom binaa la ñuy def waaw bu ko defee moo tax ñuy fay la leen faatoon benn ñoom dañuy mottali seen bopp ñooy binaa ñoom kuréel bu njëkk bi ndax bu
bu sëlmalee ñoom ñu continuer mottali seen bopp foofu nag la ñu werante bu fekkente ne du maanaam rubaa yu la day taxaw bu taayaa ba noppi nit ñee wala day toog nit leen mooy tara dudun boobu bee moom day taxaw mu ni fu mu toll waaw mu ni wala sàllaw de fa attamoo bu ko defee ñu mottali seen jaan si ñu julli seen julli bopp ñu mottali mu ni wala sàllaw doonte julli woon nañu sax ñoom ñi nga xam ne ñi ngi xeex bi imaamay ni ak ñaari ilimaan ba tey jaasa mu dagan waaye sib nañ ko de bii ilimaan taxaw fee julli ak mbooloom ñee di garde bu sëlmalee dem ñii ci des kàbbar ñee julli woon ba motal ñoom it di garde ñii di julli bañ julli ba àggale waaw comprendre nga waaw mu ne ko nit mu dagan waaye nag sib nañ ko aw baaxum wala sibil gi léegi waaw lenn fasal sibil gi léegi moom maanaam ci xàll mooy ñaari ilimaan ñi waaw dañu war a am jenn ilimaan xam nga bu fekkee ne amiru xare bi bu ñu dee xare ki nga xam ne moom la xalifa bi def muy seen ilimaan xaq la am ci jiite gi xaq la wala waajib moom moo war a jiite Seydina Omar ibn al-As dem na ci xare mu nekk amir bi def naa boobu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jamono Seydina Abubakar du jamono Seydina Omar mu gént waroon sangu sedd bu metti mu ragal feebar xam nga loolu dana waral tiim mu tiim jiite mbooloo mi am ñoo xam ne ñi am nañ ci ay wax ci loolu mu def masalan lu ñu war a xalaat dafa waroon jiital keneen ku mën a jàpp ku laab defu ko ndax xàqam la ci jiite gi mu def bu mu dikkee ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu indi aaya alquran dina na aaya ji waxati ji dagan na tiim rek in ko tumari doon wala safirin waaw waaw su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ko def taqrir ci loolu bàyyi ko si ñu wéyal ko xam ne kon amirul jeysh bi moo war a jiite léegi nag pour keroog ragal gi ñu séddale ko mu def ñaari ilimaan comme alquran dafa yoonal loon salaatul xawf bi fal taqum taifatun ñu def nag lu dul li alquran wax waaw loolu moo tax ñu sib ko defuñu ko nag ci seen coobare dañ koo def ngir ragal ñàkk pexe ndax it moo gën a simple lee gën a compliqué salaatul xawf bi ni ñu ko séddalee kuréel bi ñëpp ñu am benn ilimaan la moo dëppook alxuraan waaye moo gën a compliqué la gën a simple loole nag moo gën a simple daggan na waaye sib nañ ko maanaam si loolu moo taxoon di lay sax waaw mu anam boobu léegi dafa xaw a kii maanaam même bu ñëwee ci alxuraan dafa léegi dafa xaw mel daal boo ko defoon moom moo gën a compliqué waaw moo gën a compliqué waaye nag li ko alxuraan wax إذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة معهم وجاءوا بالصلاة والأخرى قوم تخلون عن صلاتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولكن عليكم كانت كلكم فأو كنتم مرضى ولا تفعلوا ولا ci la ay tiim ci sax tamit waaw dégg nga mu ne walaw sàllaw bi imaamay ni aw baadun wala lenn si ñoom julli ci jenn ilimaan ji ba sëlmal yeneen ji si des ñëw julli wala ñenn ñi julli ak ilimaan ji ñi ci des julli fasdan dégg nga ba akun lenn si ñoom fasdan ñii dañoo dal di julli ñoom rek am du ñëw benn ilimaan dal di àggale dal gaawante dem jël gànnaay ya di wattu ñuy julli mu ne jaasa foofu itam ba la ñuy jàll léegi luy àtte bi ci li ñu waxoon ci ki nga xam ne léegi maanaam moom julli nañu fa kii ki nga xam dafa julli fasdan ci xaaral bu mel nii wala yàlla dafa léegi day wala mi ngi ñëw léegi di julli parce que moom soppiñ ko moom tam baax ma tam xam nga fii waaw xam nga fii li tax julli fas gi ba tey xawf bi moo ko waral moo tax ñu toléré ko te bu fekkonte ne sax du fas itam bu fekkente ne julli na moom kenn gis na mbooloo muy julli te mu xam ne ànd ak mbooloo mu ëpp tuyaa bu fuuf lu bari du farata ci moom mu baax man du la tey waaw man dóob boobu moo tax nag man dóob duñ ci forcé kenn. waaw may wax ba xam ndax léegi fi mu maanaam may nañ ko loolu. waaw lu dul bu fekkente ne ñi julli afdatan ñoom ñëpp dañoo pare dem di garder ñee
kon bu ñuy dee julli te ñoom ñoo leen waroon a garder duñ mën a wàcc garde bi dal di ñëw julli wut ngëneel mbooloo ndax loolu ñu taxaw di garder jullit ñi moo ëpp doole sax ngëneel mbooloo li waaw. maanaam bu defoon ay affaire tey maanaam lu mel ne ay quelques kii rek. ñoom ñëpp daal kenn ku ne jullil sa bopp. déedéet du ñëpp sax waaye ay afraad rek. waaw xëy na ñoom bi ñu yëgee ne waxtu jot na rek. waaw ñu daal di julli. waaw daal di julli. waaw léegi nag bi ñu jullee ba noppi gis nañu léegi tey séddal nañu mbooloo mi ñii dem. waaw bu fekkee ne ñee taxaw di garder doy nañu. waaw dana mën a julli ci mbooloo mi. nga wut nga waaw nga am nga neelal mbooloo te garde bi du faat. waaw dañu ko mën a defal. waaw dañ ko mën bu fekkante ne nag bu ko defee. du am ñu garder moom dañ ko dul mën a bu dee ñu dañ ko mën a def waaye bu fekkee jeex mooy la muy su fekkente nag léegi dafa jàppandiwul maanaam bàyyi xeex bi ñenn ñi xeex dañoo songoo di xeex nga xam ne waaw ñu bàyyi ñenn ñi rek ñuy xeex ñu séddale ko kuréel bi xeex bi ci des dem julli ji kooku bu fekkente ne mënuñu ko la ñuy def salaatul xawf bi waaye bu fekkee ne man jullit ñi bari nañu bari goo xam ne ñoo ëpp fuuf yéefar yi ba nga xam ne bu ñu xaajee jullit ñi ñee dem julli ji bu ko defee ñee ñu bàyyi leen xeex bi kon ñu mën koo def mooy wa in lam yumkin su fekkente ne jàppandiwul ñu bàyyi xeex bi dem julli ci ñenn bàyyi ko ñu ci waaw waaw dégg nga léegi dañuy julli xam nga julli gi ci siddatul xawf bi du tee nga mën di xeex léegi mën nañoo bàyyi garde bi ñi ngi xeex waaye mën nañoo julli nga xam ne léegi jàppandiwul nag loolu la ñuy dal di séddale ñii julli ñii di leen garde waaye bu fekkente ne mën nañu di julli li nga xam ne salaatul xawf fi nga xam ne wax ji du yàq julli gi xeex bi du yàq julli gi mën ngay julli di dóoranteeg jees yi noonu bi muy julli ni ñu waxoon nga xam ne siddatul xawf bi mën nañoo bañ a jublu penku sax mën nañoo bañ a wàcc daaba ji mën ngay wax itam te du yàq julli gi te julli gi du tee yàlla nangu ko. ñaari dëkk maanaam ñaari dëkk la bu njëkk moo gën a bu ñu moo gën a tar. waaw moo gën a tar waaw moom gën a sax mënuñu leen a séddale daal. mënuñu leen a séddale waaw. ndax xare bi daal dañu no bàyyi ñu benn suñu sago. ba nga xam ne bari nañ xëy na ñi doon julli sax bu leen ñee di garde bu ñëwee du ñu doy. bu boobaa nag julli gi ngay julli moom daanaka dara yàqu ko. xanaa nga bañ a amee njàpp. waaye moom wax ak dóor ak daw ak wëlbati wan nga naaw penkoom yooyu yëpp da nga ko mën te dara du ci kii. dégg nga kon oxira bu fekkee ne jàppandiwul oxira ak xarew la de ak xarew waaw li axiril waxtu ñu yéexe mooy bi nga xam ne nag léegi mënuñoo séddale ñii di garde ñii di kii mënuñoo continuer itam di xeex ak ñoom di julli metti na daal dañ ñoo xaw a ëpp doole kon dañuy wéy ci xeex bi ba mu mujj kii bi nag nga xam ne léegi bu nu julliwul nag waxtu wi wéy ñu soog a julli soog a seet nag la ñuy def. xëy na balaa waxtu yooyu jeex ndax dañoo jàpp ne balay booba waaw. mbir mi dana jeex waaw. am na julli takkusaan goo xam ne def nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu naan mal allahu buyutahum naan laqad axaruna ani salaati dama xamul xandax la woon fàtte naa xandax am na benn xare daal boo xam ne noonu lañ defoon dégg nga mu ne nag li axiril lixtiyaar yi ba ca mujj waxtu muxtaar mi wasalaw daañu julli ima an ci ginj mooy ñu nekk seeni kaw yi daa ba ni ñu ko waxoon mun ñu dala ci julli googu nga xam ne dañuy julli te sartu julli yëpp dootu suñ ko seetati mu ne ka an dahamahum naka bu bettat leen dalal seen kaw am juróom mel ni sa benn ñaar ñett ñeenti juróom yi bii fii muy wax ci wàllu xam dafa ji wax mu ne وكره تنفل مصلى بالعيد قبلها لئلا يكون برئة لإعادة أهل البدع الذين يرون عدم الصلاة غير محسون. maanaam lii luy ala xamal ni lii waaw def na mu nga mu ne xam nga ñi nga xam ne ñoom bu fekkente ne dafa am ñoo xam ne nit naa fi la foofa ahlu sunnati te mooy ñi nga xam ne ñeenti lekkoon yi xanaa gannaaw
kii